Bassirou Diomaye Faye mën na tey ji moo di ak guddeem gu jëkk fële sa prison ba ginnaaw nag bas koy toppee ak lu tollook ñetti mbir yu xamante ne si ne rek moom la ko siis bi di toppee muy deuxième cabinet daal loolu lay toppee ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye te mbokk si parti bi di Pastef. Bassirou Diomaye Faye nag ñu koy toppee ñetti mbir moom nag das koy toppee xotti ormay attekat moom las koy toppee muy benn bu xamante ne si ne rek das ko si toppee muy xotti ormay attekat ak jëli tuuma teg ko si kawi gor ak def mbir yu xamante ne si daal mën na yëngalum penc loolu rek moo tax ñett yooyu mbir yooyu la las koy toppee ba tax na rek siis bi di deuxième cabinet daal mu sàkk si moom ñu def ko mandat de dépôt rek mu daal di dem fanaani fële si xamante ne si moo dem guddeem gu jëkk si kaso bi moom Bassirou Diomaye Faye ginnaaw parce que jàppee nag ku amoon polémique gu rëy ñu si bëri nag di ñaawlu jàpp gin ko jàpp ak façon bi ñu ko jàppee daal ñu si bëri ñu ko doon méttilu ginnaaw loolu lépp nag siis bi rek daal di jël deuxième cabinet daal di wax na rek das koy def li nga xam ne moom moo di mandat de dépôt moom Bassirou Diomaye Faye wooy leen te abonné te partagé tey like vidéo bu baax a baax.